الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينه، وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك. ثم إليك لا إلى سواك قد سرت لما لم أجد شرواك، فجدت لليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن. من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شرك الخناس، وكدت للأمداح والإطراء أزهد في التاليف والإقراء، وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال. at mu ne danu dal bii nag moo ci raw moom génn nañ fi yaar yoon mat naa lii mat nañ ko fee def waaye dama cee gisul ne si dara gisuma ci sama bopp. lii ñu def ko moo wax ba sonte gisuma ca benn njëriñ. loolu nag bu dee am daanaka du am solo jël waxi nit yóbbu ko te njëriñ du ca jógee loolu am mel ne maanaam nit su fa na ngeen ko jàllale su ko fekkee ku am baraano mën ma caa dimbale ku ko dégg te mën caa dimbali ma Cheikh Diop Touba Darou Manane. waaw ndox mi de moom jaaxal nañu loolu moom léegi daal taw bi moom jaaxal nañu ndax ñun suñu gonee sax dañu leen doon seppeel lu ñu am daal dem na ci ndox mi moom. ñun dañoo génn moom biig fanaanuñ fi biig lañ dem waa koñ bi ñoo ñëw dañu seppe suñu xele yi dara desewuñ ko lu ñu am daal dem na ci ndox mi desewuñu xaalis desewuñu ceeb desewuñu diwlin suñ lépp dem na daal noonu. ñun daal ko ñu armeeru Daaru Manaan ni daal moom ndox mi sonal na leen trop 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 ku ñu ci dimbali nag ñu jël ku ñu dimbali dongu leen bëgg. suñu doom yi jaaxle nan te yow démb ba néega ni min mi ba néega ni tëdduñu ci lal ñun ñëpp dañoo wéeru ba asamaan set bicc ndax jaaxle sonal nan ku ñu dimbali kese lañ bëgg li ñu sonal nag lépp nag mooy miiru armeer yi kese booy li ñu sonal kese du leneen. ñun daal soxlawuñ dara ku ñu dimbali ci ndox mi te yàlla tax état bi nag la ñuy waxal ndax lii ne ay canal ñoo dong moo ñu ci mën a génne canal lu dul canal mënuñu cee génne ndax suñ doom yi démb am na ci joo xam ne ndox mi da leen a ñett ci biir ndox mi ba bu ñu amoon ba tuuti kon ñoom ñu dee ci ndax si ndox mi lañ leen seppee xale yi si ndox mi dañoo tëdd ci matelas yi ndox mi fekk leen. kii di borom kër gi am na fanweeri at ak juróom nii la sañce kër gi at mu nekk ak nii nag ba tey jii nag moom mbir mi ëppi loxo rek waaw waaye yàlla baax na. sama kër daa feet dell samay lal ak samay armoire ak samay gone ñëpp a dugg ci ndox mi fanaanuun ci daal ca kër ga fi mu ne dañoo génn wuti kër goo xam ne fa lañ mën a ne léegi ku nu dimbale lu nu waay dimbale rek baax na waaw ku nu dimbale dégg ngeen ko wala nga gis ku nu mën a dimbale ndax nit moom li baax ci àdduna mooy boo amee kattan nga wala nga am baralon nga dimbale kookee Baye Cheikh daal loolu la bëgg. fii de bari na kër yu génn moom waaw bari na kër yu génn waaye noonu de fanaanoon suñ kër moom noonu de moom dëgg yàlla noonu fanaanuñ fi moom. moo nu sonal ndax bi nu ko defaree ba nëgëni si bëgg defar gi sax ñun ñëpp ànd nañ ci suñ sañoon fee ku ne fay tëdd mais ñun ñii dañuy dund yor ay njaboot te amuñu doole joo xam ne mën nañoo defaral suñu bopp kon lii nii lépp su dikkee ñun rek lay sonal ak suñuy doom suñu doom yaa ngi nii kenn jàngiwut tey kenn génnul fii ndax ñun ñëpp ñu ngi ci ndox mi di sepp ay bagage ak fatar man sama dara génnul sama matériel sama lal ak sama yëpp ngi ci biir ndox ba léegi nii àttanu ma ko sax pour yëkkati ko mënu ma koo yëkkati
ku ñu dimbali kese lañ soxla wuñu leneen. ndox mi daa bàbbi ko rek du dugg ci kër gi fekk ñun ñu ngi dugg fii sama doom ji ñaw yére mi ñawoon paquet ak yëpp dugg ci ndox mi ñu gaaw di njëkkante affaire yooyu di ko far yére yi di ko rawalee yére jàmbur yi fu ndekati ndox mi avance dugg na ba ca biir werandaa ca néeg fekk xale bi tëdd di nelaw. màggal kay ñoom mënuñu ko fee defe moom ak mboolem ñi leen wër nag ñoom de mënuñu fee màggale ñi leen wër it ñi ngi xool ba xam nag dinañ fi mën a màggale man ko yàlla jéggal te xam naa miire bii yàgg na fee dugg nag waaye da koo yokk waaw da koo yokk moom waaw miiru armeel yi da koo yokk. ndax kër gi feer na dell kër gi daanaka dafa daanu xale yi ci ndox mi lañ doon sippee léegi sama waa kër génn nañ dañu wuti fu ñu ne te foofa mu ne aw ma fu ñu ne waaye dama koy fexe ji rek léegi loolu daal man wax naa ko lu ngeen ci mën ci dimbale ma dimbale bu ngeen ko mën a jàll itam jàlle ko ba yàlla dimbale. nun ñoo ngi dem def nañ suñu oto ba bi ci des a ngi gaare waaw nun dañuy dem nun dañuy àbbi kër rek waaw dañuy àbbi kër kay xool fu ñu àbb rek ba maagal ba pare ndax yàlla baax na. ñun suñ ñeenti kër yëpp a génn ñun ñeenti kër yi taqaloo ñun ñëpp a génn kër Cheikh Diop kër Maram Diop kër Khady Diop kër Amdi Diop ñun ñeenti kër yëpp a génn. ndox yi ndëkk jógee ci ginnaaw raay bi nii raay bi dafa dagg ndox mi dagg nag moom bàbbi ko yëpp wuti fii te ndox mi bu daan bàbbee ko du dugg fi day dugg si biir armeel yi léegi ndox armeel yi nag léegi ndox mënatu faa dugg léegi nag kër yi lay wers kon nañ ñu dimbali ci canal yi. xanaa di leen tàllal loxo rek ki Daaru Marnaan gépp nag ndax ndox bari na fi noo ngi leen di tàllal loxo rek waaw ku leen dimbali rek daal ku ñu dimbali rek ki ndox mi daal nu ami lamp ami tali xëy na bu nu amoon ay tali am ka ay canal lii dana wàññi ko. état daal xam na ni muy dimbalee ndax këram yàqu na nga koy dimbalee mën nga ko jox loo xam ne day defar kër ga wala nga jox loo xam ne da koy def ci boppam lu ci ne baax na man na ku defar laa bëgg man defar kër gi dong mu laa bëgg waaye lu ma yore sa bopp moom yàlla na ma ko dimbale ndax ku dund yàlla dana la yor. ak koñu armel yi xam nga ndox mi mu bari daa dugg ci armel yi léegi tamit ndox mi daa dugg ci biir armel yi moo ñibbi si waat suñ kër état bi xanaa nun ku ñu mën a dimbale rek nga dimbale ñu gees ñu dimbale ñu rek kër Baye Cheikh Diop moom fees na ak Yaami Fall nun moom ñoo ngi ci mbedd mi toog ñu dimbaluñu rek te yàlla tax dimbaluñu rek te yàlla tax ñu nekk ci condition yu mën a xam ak suñu njaboot kese lañ soxla wuñ leneen ku ñu dimbali rek lu ñu dimbali woon na defal ñu fi ay canal danañu dimbali trop jàppale nañu lu bëree bëri dina ko fay loolu kese lañ soxla Khady Diop laa tudd ko ñu armeeru Daaru Marnaan ndax ñoo ngi nii war a am nga ni màggal war a màggal di préparer suñ màggal far suñ borom dogal lii lañ ñu dimbali nu mu gën a gaawee lijjanti ñu même suñ fi mënta defal canal ñu dimbali ni loo wàññi ndox mi bañ mën fee màggalee. noo ngi leen di tàllal loxo rek waaw noonu waa Daaru Marnaan rek ci armeel yi. waajtaayu màggal ci sama kër du ma ci mën a màggale kër goo xëy daa feet dell kam lu noo fay màggale samay connexion waa kër ñëpp gën nañ man kay maa fi des te xaw ma nu may def kër gi lay bañ a bàyyi rek ñu yàq ko waaye ñëpp dem nañ kër gu feet dell kam donc xëy yëg na sama dënn ndox mi yëg na sama biir gone yi mënuñu fee ne damay seet fu ma ne rek waaye ku ci def ndimbal yàlla jàppale la loolu li la bëggal waaye kenn mënta dugg ci biir miir ñaari miir yëpp daanu na fii nii quartier Daaru Marnaan ko ñu armel Daaru Marnaan Ami Fall kër Cheikh Diop waaw lii kay bu dajul duñ fi màggalee kenn ko da ngay wuti foo dëkk ndax lii mën a fee dëkk am fii gan ak sa njaboot gi xale yi tuuti lañ yor ay xale yi mbeccantaani ndaw te xam nga lii ni soo ba léegi dem ba léegi dañoo pine suñ xale yi ca biir xale yaa yëpp nga ca kaw lalee toog suñ kër yi doo nga lañ yaakaar a dëkk kese amuñu yeneen kër fu ñu doon demee dañuy abbi wala ñu dem luyee ji quartier Daaru Marnaan ko ñu armel Daaru Marnaan Ami Fall kër Cheikh Diop